mbokki réew mi mbokk Sénégal fii ngam jàmm tawfeex naka journée bi ba mi ngi cool alhamdulilah ñu ngi leen di siyaar te wax ne gëj leen di def vidéo comme ça vidéo yi mais ñu ngi daan def ay sorties lañ daan def quoi ak suñu yëre yu xonq ci mbir mi nga xam ne moo xew muy Milazone nga xam ne ñëwoon na fii dikk fii nekk Ousmane Sonko di nga wax mbirum Afrique ak Europe ba mu wax ci mbirum LGBT bi nga xam ne moo di polémique ci réew mi yépp te ñoom loolu mooy seen mébét réew muñ dem def fa yooyu après li ñu nekk di barañ di wax ñoom ñu def dañuy def ci yooyu ci laa déggee benn kii di oustaz Cheikh Tidiane Ndao mu def benn vidéo bi dama ko dégg te nañu xool vidéo bi te ñu ngi gis loo xamante ni dalul xel ci ay nitu seytaane yu nga xam ne ñu nga jóge ca tugal mu mel ni am na fan yi ñaari kilifa yoo xam ne jóge nañu tugal ñëw fii ci réew mi ñoom ñetti kilifa yooyu yëpp ay góor jigéen lañu ana lan moo ñu war a boole kilifa yooyu ba ñuy am ak ñoom yenn relation yi lu jaral laaj la ñii nga xam ne ñoom lañu dénk réew mi tuuma bii daf leen mas topp rawatina Ousmane Sonko depuis digganteem ak Adji Sarr lii ñuy tuddee ak nguur jigéen dañ ko teg ci deram ndax Adji Sarr ci boppam moo wax ne Sonko doon na sëy ak moom ci ginnaaw tuumaal ko ci wax ne lu mu bëgg la kon bu fekkee tuuma boobu dal na Sonko mu di kilifa war na mën a moytu nag ma déggaat ku ñuy wax Bah Diakhaté ndef waxtaan ne lii may wax bu dul dëgg na ma Sonko porte plainte tuumaal ko ci ne doon na séq ak ku ñuy wax Njaga Sekk ba gaañ ko ba mu dem hôpital di faju lan la ñu seqoon sëy boo xam ne sëyu góor ak góor la loolu nekk lu ñaaw loo xam ne depuis Bah Diakhaté wax ko gisuma Sonko def benn réaction ci loolu pour wane ne taxal nañu deram pour jéem ko ragg wala ñetteel ba mooy biñ ko falee maire Ziguinchor gis nañu kam fa njëkk recevoir jóge France góor jigéen la ñu delluwaat gis Sonko ci boppam mu yor benn parasol boo xam ne mu ngi ko téye nii di doxantu couleur bi couleuru drapeau góor jigéen ñi la loolu lépp di ay tuuma yoo xam ne da koy saxal toujours te duma gis mu weddi ko ñu fal leen jox leen réew mi ka ñu njëkk a invité ca palais ba dib góor jigéen ñu coow ko fii coow lu rëy ba Mame Makhtar Gueye génn na ci wax ci waxtaan wu yaatu mbërki démb université kii ñuy wax Jean-Luc Mélenchon ñëw fi ñu recevoir ko ci daara ji gën a mag fa leen yóbbu saay-saay bii mu taxaw wax ne ci kanamu étudiants yi ne maa njëkk a xeex ak ngóor jigéen ci France ba ñu nangu ko fa góor di sëy ak moroomu góoram kon dafa mel ni mission boobu moo ko indi Sénégal te mënu ko fee doxal nag la tànk jàppale wuñu ko te dafa mel ni Sonko dafa ñu bëgg a gëmloo ak ngóor jigéen ne aayul. gis ngeen vidéo bi ni mu demee noonu dégg ngeen vidéo bi ni mu ci wax oustaz bu ma dégg station bi neexuma woon mais bi ma seetaanee nii neexuma ba léegi mais ànduma ak yow waaw ànduma ak yow li nga wax Ousmane Sonko neexuma te ñu bari neexu leen te loolu du yoon ndax ab jullit du wax lu nga xam si léeru ko léeru ko quoi maa ngi gis nga wax yu sori